yéen ñi nga xam ne dangeen a bëgg a jot suñuy publication fii ci YouTube abonné leen Boustan TV te bu leen fàttee laal cloche bi. yéen ñi nga xam ne dangeen a bëgg a jot suñuy publication fii ci YouTube abonné leen Boustan TV te bu leen fàttee laal cloche bi. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim bokk jullit di bokk taalibe yi ñu ngi leen di kenn ku sa tur ak sant di leen ñaanal màggalu jàmm comme niñ ko baaxoo defee rek chaque 11 mars bu jot ñu dajee fii nii ci bërëb bu sell bi nga xam ne moo di Taïf màggal boobu ñu daan amal suñu jàmbaar yu baax yi di Serigne si Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma ak ñaari doomam yu baax yooyu noonu di Serigne Mouhamed Mbacké ak Cheikh Abdoul Fatah. kon nag liggéey bi ñu ko dooree fii ci waañ bi ànd ci ak kuréelu waa kër Serigne Baye Serigne Diaw Mansour kon ñu ngi fii ci waañ yi di taataan ay xibaar ci ki nga xam ne moo jiite liggéey bi di Serigne Cheikh Kane kon Serigne Cheikh dañ lay bàyyi nga nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñoo nuyu baax di leen siyaar yéen maa ko tuddee ñoo ngi leen nuyu baax di leen siyaar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen sant baax di leen gërëm ci yëg gi ak teewaay bi ak taxawaay bi. waa communication yëpp waa kër Baye Serigne Diaw ñoo ngi nuyu baax di leen siyaar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen waaw ci bisimilah. kon jërëjëf Serigne Cheikh ci nuyoo yooyu kon dañuy dugg ci li nga xam ne mooy liggéey bi maanaam bi ñu xëyee ba léegi yaakaar naa commencé ngeen liggéey bi ca 8h kon dañoo bëggoon a xam yéen naka ngeen waajee bés bu màgg bi. waaw bis moom waajal nañ ko lu jiitu dem lu jiitu tey lu jiitu barki dem nag wax dëgg yàlla waajal nañ ko ñu ko war a waajal daal maanaam bépp matuwaay bi ñu ci war a jël nañ ko ci daal mboolem commission yëpp kenn ku nekk dajee nga dem tënk li nga jàpp ne mooy doxal màggal bi ñëwee ci finance après kenn ku nekk la nga soxla woon ñu financé la ko yëpp wax dëgg yàlla nga dem jublu ci loolu nag fas yéen lu mu jage kon ci ñun ñi nga xam si ci waaju lañ fare maam nga xam ne ñoo diggante restauration bi ñoo ko yor moom depuis barki dem ba léegi moom ñoo ci loolu moom liñ duggi woon dem lañ doon seddal dugg tey ji lañ commencé yëf yi nii depuis 8h ba léegi ñu ngi taal fi toll gis ngeen ko ñu ngi toll ci sóor yooyu noonu bu dee ci kan ci ceeb bi ñu togg ñu ngi togg 700 kilos yoo xam si añ lay nekk donc ànd ak ndugam ànd ak lépp mu war leen ànd ak 200 ganaar yoo xam si moom noonu lañ ci def donc suñu jógee ci loolu dem ci wàllu reer bi itam maam bas ñee togg tuufe lañ doon moom it nga xam ne maa ngi def ñett nag wala ñeent yoo xam si reer lay doon moom incha allah waaw loolu daal moo fi amagul damaa xam ne ren bi ngeen bëgg a yéen ngeen wax. jërëjëf Serigne Cheikh mu mel ni ku ko dégg ni mu ko waxee xam nga ni kon ñoom pare nañ bu yàgg avant tey comme ni nga ko waxee waaye Serigne Cheikh bëggoon nañoo xam yéen naka ngeen dundee màggal bi ban yëg-yëg ngeen ci am. màggal gi de yëg-yëg bi ñu ci am mooy jàmbaar yi ñu koy defar muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma ak Serigne Mouhamed Mbacké ak Cheikh Abdoul Fatah Gaïndé Fatma ñoom ñëpp ñu xam leen doonte le Serigne Cheikh li ñu xam nga rek waaye Serigne Mouhamed moom dañoo bokk nekk fii nag mu doon suñu lépp nag ñu wax ak moom di def ak moom di dindi ba suñu borom dogal li muy dogal ba Serigne Abdoul Fatah moom it wax dëgg yàlla kon ñoo xam si bis nag boo xam si man ñoom dañoo yee bis bu nekk ak màggal comme nag waxuma la ñoom seen mbir naa xaju ci benn bis sax nag wax dëgg yàlla mais Serigne Cheikh kenn ku nekk xam na ko moom ci njàmbaaram ci fitam ci bëgg l'islam ci dundal l'islam ci gëm Serigne Touba ci yaakaar Serigne Touba ak doyloo Serigne Touba ci xam-xam ci lépp lu mën doon lépp mu matal ko mu pekk ko te lépp dara feeñ ci lépp mu def ko ak taalibe ngir jëm Serigne Touba Serigne Mohamed ku ne xamoon na ko dayoo fi mu tolloon waaye lenn mu sa fees ba tam mu Serigne Touba mu dul Serigne Touba teral nit ak teral doomu aadama moo tegoon tànk wax dëgg waaye lépp ngir jëm Serigne Touba doomu aadama fonkoon rek ngir ñu suñu borom fonk ngir suñu borom teral loolu Cheikh Abdoul Fatah bi mu ñëwee ci foofu rek la jaar moom kon ñooñu rek ñoo tax lii lépp ñu koy def nii bàyyi suñu lépp ñëw dajal suñu ñaar dërëm ak suñu juróom ak suñu dem suñu Dakar fas yéene rek jagal bis boobu fekk leen ci njàngum alxuraan ci njàngum xasida ci bernde ci lépp lu mën di doon ngir jëmmi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma ngir jëmmi Serigne Touba moom ñu ko doon defal ak pak bu tedd bi ñu koy defee nii. jërëjëf Serigne Cheikh comme ni mu ko waxee rek ñetti jàmbaar yooyu nga xam ne kenn ku ne yaay woon na ci ab bis waaye jëloon ko boole ko def ko benn bis dinañ ko màggalal kon Serigne Cheikh dañuy ñëw ba léegi ci maanaam commission bi boo xoolee am na ay sous-parti ci biir bëggoon nañoo xam sous-parti yooyu noonu ana ñan ñoo ko jiite ak yan sous-parti la. waaw parce que fekkee comité organisation lañ wax quoi am na accueil am na restauration am na comité yi basse yooyu xam ne waaye fekkente ne ci waañ wi mu nga xam ne restauration bi moom Serigne Moussa Dieng moo ko jiite waaye maa topp moom maa leen technique bii dox fii moom maa koy doxal maa ngi taxaw ne lii ngeen taal ci lu nekk lii lañ ci def lee lay demee bu fekkente ne ci côté yi base bi la moom ku ñuy wax Saliou Gadiaga moo ko jiite ñoom ñu ci barab bi bu fekkee ci côté hébergement bi la ku ñuy wax Bassirou Sarr def naa moo ko yor
Basirou Sarr dëkk Touba waaw bokk ci Ahibahil Khadim xam nga lii day ñaari mbir yuñ boole muy dongee lax say ak daayira Ahibahil Khadim ñoom ñoo daje ngir taxawal bis bii ngir taxawal ko comité boobu nag kenn ku ci nekk dafa am ko jiitu am ko topp ci yow loolu noonu nga xam loolu lañ ko composé ñu doon benn yit nag doon def xëy na tën yi moo wuute nii rek mais lépp benn la amul lu ñuy discuter amul lu ñuy werante amul lu ñuy xëccoo amul lu ñuy ŋaayoo amul ci kon loolu rek la yooyu demee kon jërëjëf Serigne Cheikh Kane ñu ngi lay sant di la gërëm ci jàppande gi bañ mën a taataan li nga xam ne moom la fi doon si ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen mbokku téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ci Boustan TV wala Ahibahil Khadim wala Taif Jadid nga xam ne jugee nañ ci commission bi nga xam ne moo di social ñi ngi fii nag nga xam ne mooy waa installation toog ak suñu jëwriñ muy Serigne Sall Gadiaga ñi nga xam ne mooy jëwriñu waa installation muy Serigne Sall dañ lay jox rek nga daal di nuyoo ak mbokku téléspectateurs yi. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax te di leen baalu àq di leen ñaanal jàmm bu baax di leen siyaare bu baax te ñaan yàlla suñu borom dolli sutura te yàggal seen taxawaay te yeewi leen seen bir bu baax a baax maa ngi nuyu suñu mbokk taalibe yëpp mbokk am na jàmm yëpp jege ñaale yi xarit yi mbokk yi di leen siyaare bu baax te di leen ñaanal jàmm di ko sàkku kon ba tey rek yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan Serigne Sall li nga xam ne rek mooy question bu njëkk bi noo leen waajalee li nga xam ne moo di wàllum installation bi ak ñaata fan ngeen diiree si li nga xam ne moo di wàllum installation bi si jamono ji. waaw sëñ Fallou noo ngi sant bu baax tubarkàlla waaw installation bi de moom waajale wuñ ko nen nu mooy maanaam nan ko daan waaje gën a yokk nag suñu dignité suñu taxawaay ndax defe naa nuñ ko waaje woon daaw rek ren lis ko gën a waaje te it pas-pas bi gis nañ ne ren la gën a dolliku ndax daaw nu ñu waaje woon rek dolliwaat nañ ci am kattan te it ñi nga xay ñooñu jox lii ñu ngi leen di sant bu baax nag te ñaan yàlla suñu borom dolli xewal mu jëm kanam ndaxte waaw daal waaw wax dëgg yàlla moo tax it gis nañ ci ak dolliku bu baax ci suñuy njaatige ak wàccuwaay bi ñu jox ak jëg gi ak warma ji yàlla tubarkàlla sant bu baax rek la ñuy def moomi wuñ wax waaye daal ñu ngi sant bu baax ci installation bi amagul benn échec bi gisaguñ ko de moom ndax lu amuloon daaw lu bari am na luñ defuloon daaw lu bari def nañ ko ndax fi mu ne nii rek animation bi nii mu ñu ngi ci kontaan bu baax a baax ndax waxtu wi daana fekk duñ tàmbaleegun animation bi te fi mu ne tàmbali nañ ko bu yàgg te ba tey wax dëgg yàlla sant bu baax a baax. waaw Serigne Sall ba tey rek ci wàllum installation bi kon yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan le grand magal de 11 mars édition 2023 la ba tey rek ci Serigne Sall Gadiaga waaye Serigne Sall ak li nga xam ne mooy wàllum installation bi duñ xoolee ak yi nga xam ne yu daaw yi ak yi nga xam ne mooy ren yi ci wàllum installation ba tey tamit ci wàllum lumière yi ci wuute boobu ak ren ak daaw loo ñu ci mën a jukkil ci tuuti ci li nga xam ne moo di wàllum installation bi ci wuute yooyu. waaw bu dee comme wàllu lumière dolliwaat nañ suñu kàttan bu baax ndax bu fekkee ci wàllu fil bu mag bi jëndaat mat 24 yoo xam ne pour renforcer pour base bi la bu dee projecteurs yi daaw defe naa ñaar la woon ren yokk nañ ci ñett ak yi nga xam ne moom ñoo ñëwaat ci ginnaaw bi xëy ma lu toll ci ñeent ñu dolliwaat ko ci xam naa ne moom wet googu moom bu soobee suñu borom moom bu jàmm rek dee xew moom duñ ci échec ndax yàlla moom dolli nañ li nga xam ne moo di wàllum waañ ba ak fi nga xam ne fa la ñu war a defee siyaar bi yéen ndongo ba tey yéen a organisé waat di installation foofu wala yéen ci barab bi rek ngeen di installé. waaw sëñ Fallou fee nuy siyaare ñoo ko doon programme ndongo yi ñoo koy programme ñooy programme barab bi ñooy programme palais bi maam programme bi daal fi mu ne nii programme donga la bu dee ci biir barab bi ay dongay laxasaa yi ñoo fi ne bu dee ci biir baas bi dongay laxasaa yi ñoo fi ne bu dee feeru siyaare dongay laxasaa yi ñoo fi ne bu dee ci biir palais bi dongay laxasaa yi ñoo fi ne fenn fu ñu dañ ko tas rek fenn fu ñu def ko ay poste kenn ku ci ne taxaw fenn waaw dañoo tas njaboot gi kenn ku ci ne taxaw fenn da am ñu féete ci baas bi it nag waaw kon Serigne Sall ba tey rek xam naa da ngay tontu question mujj bi rek xam naa ñu daal di tëjee li nga xam ne moo di jotaay bi ak looy ñax ñi nga xam ne ñoom nga àndaloon liggéey bi ci wàllum installation bi ci jamonoy màggal bi. waaw wax dëgg yàlla ñoo ngi sant bu baax nag tey gërëm ñi nga xëy ñoom lañ feggooloon ñu ko mel ni Amdi Ba Darou Salam Darama Xaar Mamma Njaga Jëng ak sëñ gi anglais
wax dëgg yàlla sant nañ bu baax ndax seetaanuñu ci dara wax dëgg yàlla jàpp nañ ci bu baax liggéey bi moom tubaarkàlla seet na xool njaboot gi sew gi wax dëgg yàlla am nañ pëseef am nañ tak bu dee programme base bi indi nañ matériel ba mu doy gis nga base yi dañoo des am na yoon aale yoo xam ne dañoo indi woon pour programme bi waaye wax dëgg yàlla sant nañ dara manqué wut maa ngi ñaax ñëpp nag ñu gën a doole góorgóorlu te gën a warmaal barab bi te xam ne ki fi nekk ñu joxaat ko gëdd bu baax a baax ndax lu demee ne que yi am ci jotaay yu bari ñu daw bu baax a baax tey gën a soññant suñ biir te yéen ñi nga xam yéen a taxaw nii dékk nu micro ñu di leen ñaanal yàlla suñ borom yëkkati leen te aar leen te sàmm leen te làq leen fu yàq agut ci barke alxuraan di siyaare bu baax ñaanal ñëpp suñ mbokki dëkkandoo yi jege ñaale yi am di jàmm yi di leen ñaanal bu baax jërë ngeen def kontaan nañ lool am nañ bëgg di siyaare Baye Diop mu jaara Diop ñu ngi koy siyaare moom bu baax wax dëgg yàlla taxaw nañ bu baax a baax ndax moom lañ fekk fii dëkk bi amaana ñun nekkuñ fi waaye moom lañ fekk wax dëgg yàlla jox nañ waaj man lépp loo xay woo nañ ko sant ko rek defal nañ ko ni ñu ko bëggee kon nag ñu ngi koy sant bu baax ak Baye Moustapha général moom it wax dëgg yàlla moo suñu lépp suñu yëkkatee kàddu rek daanaka moo tax waaye nag sant nañ bu baax a baax a baax te di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi te wéral ko te yàgg koo taxaw jërë ngeen def. yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a jot suñu publication fii ci YouTube abonné leen Boustan TV te bu leen fàttee laal cloche bi.